ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Cheikh Mbàkke Madina xalifa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim sëriñ Mouhamadou Xabbaan Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke jëwriñ ji saytu njàngum alxuraan mi ci diwaanu Touba ak li ko wër sëriñ Abdou Khadir Ndiaye xalifa sëriñ Darou Assane Ndiaye kilifteefu sëriñ Mbàkke Mariamu Ndiaye xalifa sëriñ Cheikh Ndiaye Mariamu ci ndigalul sëriñ Mame Cheikh Assou Diop ca Touba Guédé mboolem ñi satoo ca Mamadou Sala Ndiaye ñi satoo ca Mame Mayib Sala Ndiaye sëriñ Mor Magat Ndiaye ca Touba quartier Bëgg Bamba sëriñ Balla Khoudia Ndiaye Touba quartier Bëgg Bamba al imam Alhaji Mbay Ndumbe Ndiaye ca Touba quartier Bëgg Bamba waa daaray diwaanul Qur'an ci njiitul sëriñ Modou Mbacke Ndiaye jëwriñ ak mbooleem sëriñ daara yi ak dongay daara yi ak waajuri dongo yi ñoo am mbégte di leen yëgal bisub alxuraanul karim ba ñu baaxoo at mu jot xale ya mokkal alxuraan di ca feeñal seen i manoore ak seen i jaloore ñu jàpp ko alxames juróom-ñaari fan ci weeru mai 2026 Touba Aslem 6 ñu tëddee bis ba sëriñ Abdou Mbène Ndiaye Touba quartier Bëgg Bamba ak sëriñ Mame Ibra Ndiaye ca Njare Wàqe soxna Aji Seck ca Touba Aslem 6 soxna Ndey Mariam Ndiaye Irada mu dara jaale bis ba mbooleem doomi baayam ya fas na yéene sargal te bis ba yaari waajuram waaye dana ca fàttaliku defal ca ay ñaan soxna Mame Mbène Ndiaye ca Touba quartier Bëgg Bamba sëriñ Cheikh Awa Balla Diop Touba Darou Tansil sëriñ Mohamed Gueye ca Bël Gueye Baye Bamba Ndiaye Touba quartier Bëgg Bamba soxna Thian Ndiaye Touba quartier Bëgg Bamba soxna Adama Ndiaye Touba Aslem 6 ak mboolem jullit yi dawlu waa daaray diwaanul Qur'an di leen fàttali conférence ba ñu baaxoo at mu jot xale yi mokkal alquranul karim di ca feeñal seen i manoore ak seen i jaloore ñu jàpp ko alxames juróom-ñaari fan ci weeru mai 2026 ma ngay amee Touba Aslem 6 bu ñu xëyee dañuy dalal gan ña 10 heures xale ya mokkal tàmbalee tari alquranul karim te kanam kaan ya ak fóore ya ak kàngam ya bu ñu nappee nag waxtaane ngëneelul jàng alquranul karim ak jàngale ko ak tedd ngay alquranul karim waaye tem ba nag di njëriñu liggéeyal alquranul karim ci alquranul karim al imam sëriñ Abdoul Ahad Niang muallimul quran mooy def waxtaan wa bu ñu sëlmalee timis nag kilifa ya teg ca kàddu yi sant soññee ñu daal di ñaan yëbi mbooloo ma bis boobu ñu ngi koy yëgal njabootu xaadimu rasul bokki Mbàkke ak Mbusoobe mbooleem seexi yoon wi njabootu sëriñ Daaru Asan Njaay mbooleem bokki njare di ca beral ab woote waa juri donga yi di ndeyi daara yi ak bàyyi daara yi ak soppay alquran ya ñu jiital ca sëriñ Seex Awa Njaay ak soxna Ndey Lo njabootu Baay Bamba ci njiitul sëriñ Bay Awa Njaay ak soxna Loota Njaay njabootu Baay Papa Awa Njaay ñu jiital ca sëriñ Mor Njaay soxna Daba Njaay njabootu Baay Mbay Ami Njaay ñu jiital ca sëriñ Saliw Njaay ak soxna Jobbe Njaay ak mbooleem soxna ya njabootu soxna Ndey Ami Njaay ca Njare Wàqi njabootu soxna Ndey Jobbe Njaay ca quartier Bëgg Bamba njabootu sëriñ Bay Xëri Njaay ci njiitul soxna Sala Njaay ak soxna Ami Njaay njabootu Baay Mudu Absa Njaay ñu jiital ca sëriñ Pap Njaay njabootu Maam Seex Astu Jóob ñu jiital ca Baay Alla Jóob di ko yëgal magam sëriñ Alla Njaay ak soxna Xëdi Bamba Njaay sëriñ Seex Njaay mu ndaw sëriñ Xaadim Ami Njaay ak seenu njaboot sëriñ Seex Faal Njaay ak sëriñ Alhaaji Njaay ak seeni njaboot sëriñ Taala Njaay ak soxna Caan Njaay ak seeni njaboot soxna Astu Njaay akum njabootam njabootuk soxna Xaddi Géey ñu jiital ca soxna Ndey Seen ak sëriñ Pap Seen waa Rabitatul Madarisul Qur'aniya section Touba ci njiitul sëriñ Xaali Jaxate ak mbooleem sëriñ daara yi sëriñ Dawda Diop di jëwriñ ca Touba quartier Bëgg Bamba sëriñ Xaadim Touré di jëwriñ ca Touba Sora njabootuk Maam Jaage Mbay ñu jiital ca Baay Magey Géey ak Baay Malik Géey Baay Dam Géey sëriñ Mbay Géey ak mbooleem seenu njaboot sëriñ Dam Géey sëriñ Alhaji Géey ak mbooleem waa Bël Géey soxna Ndey Jëng soxna Ndey Jëng sëriñ Modou Faali Jëng ak mbooleem waa Louga sëriñ Mara Njaay ak mbooleem njabootuk Alhaji Magey Njare ca Njare Wàqi sëriñ Mudu Njaay akum njabootam sëriñ Cabilo ak i rakkam ak seeni njaboot sëriñ Ousseynou Diop ak mbooleem waa Mbarum Diop sëriñ Mudu Njaang ak mbooleem waa Guyaar Baay Xabba Dia Mba Degeer sëriñ Samba Géey ak mbooleem ñi fekk bax Tewru Géey sëriñ Xaadim Ndaw ak mbooleem waa Tiwaawoon sëriñ Mbay Njaay ak mbooleem waa Mbar sëriñ Saliwu Jaañ ak mbooleem waa Njaañ sëriñ Xaadim Touré ak mbooleem waa Poroxaan sëriñ Saliwu Tin ak mbooleem waa Njaareem soxna Magan Njaay sëriñ Ma Yoro Faal soxna Kumba Faal ak mbooleem waa Ngiig Faal soxna Busa Jeng ak mbooleem waa Sobal sëriñ Abdou Khadir Vilane ak mbooleem waa Mbàkke sëriñ Modou Dia ak mbooleem waa Kër Ñang sëriñ Diop ak mbooleem waa Dakar soxna Soda Diop ak mbooleem waa Touba quartier Bëgg Bamba sëriñ Dam Lo mbooleem njabootuk maam Busa Taal sëriñ Abdou Gueye njabootuk maam Fat Njaay Diop mbooleem bokki dëkkandoo yi ñu jiital ci sëriñ Iliman Diop Alhaji Góora Njaay di ko yëgal bépp dongo bu mas a jaar ca daara ja ak bépp sëriñ daara bu mas a jàngale ca daara ja ñu jiital ci sëriñ Jili Mbàkke ak Bay Galas Gay sëriñ Abib Fall sëriñ Aliyu Siise sëriñ Seex Fall sëriñ Ibrahima Gueye ca Looyeen sëriñ Mansour Sarr ak mbooleem waa Pootu njabootuk sëriñ Bay Xujja ñu jiital ci sëriñ Xaadim Njaay Oustaz Abdou Seck ca Tiwaawoon bokki jullit yi ak bokki taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëlëre yi am di jàmm yi Qur'anul Karim ay mbambulaan waaju ak si duyi di faj aajo ak a fekk ay balaay fanq wépp ay Qur'anul Karim docteur la kum faj mu dal di wér ku koy jàng am barke ngërëm xéewalam yëwër Qur'anul Karim ay yoonu njub waaju tàbbi raw di yóbbal ci kuy wut ay ngërëm cër bu ñëpp naw Qur'anul Karim ay ngën ji tolloo ca bay mu ñor te muy wéeru waay bay tax nga raw noon ya duñ la wor Qur'anul Karim ngay jàng jub dal di laqipal fa yàlla keneen am barke xéewal yu ànd wal la qualité fait la différence